taalibe yi waa kër Xaadim Rasuul noo ngi dellu di leen nuyu di leen siyaare di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen mbokk yi nga xam ne ñu ngi ànd ak rajo Carrefour de Mbacké 96.1 ak groupe Baye Diagal communication nu agsi tey fii ci Ngaabu Sànqaay bi ci dibéer ji nga xam ne mi ngi tombeek fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru gàmmo waaye ñu di ci fàttaliku ak a topp ci tànki sang bu tedd ba Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Xaadimu Rasuul te fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru gàmmu mu gonte woon ko ci dëkk bi nga xam ne moo di Daarul Manaan gannaaw ay pexe ak i sos ak i jaxase yoo xam ne noonu yi defaat nañ ko defe woon ca yoon wu njëkk wa seytaane dem jaxase kook nasraan bi ni jihaad lay fexe fi Soodaan yi loola moo waraloon tukkib géej gi donte sax sababu xaybati an allaha araada an anala minhu jaaha waaye bi sëriñ bi jibbisee ci géej gi def fa at yu toll na yem fi defoon te ne la ngeen waxoon su ngeen waxee nu waxati la ngeen defoon su ngeen defee nu defati bi sëriñ bi maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina ak maam Cheikh Anta waajal seen lal yooyee ñu doon indi ci sëriñ bi ña doon yëddu ak a reju sëriñ bi lamb ko te jortu ne ay ngànnaay la ñu siiwaraat loola jaarale ko ci kàngami woroom ndar ya ba ñu lalaat seen pexem ñaareel ma ngir yeesalaat seen sos yi nga xam ne moo yóbbu sëriñ bi ci tukkib ñaareel bi waaye la ca xew lépp xew ca sunu borom may nu tawféexi nag tey rajo Carrefour de Mbacké jaar nañu ndaam màggal ga soxna Muslim Mbacké moom Xaadimu Rasuul moo ko daan màggal ba mu fi bàyyikoo sëriñ Moustapha Lo Abdourahmane di ko màggal ba sunu borom dogal mu wàcc ab liggéey sëriñ Abdou Salam jenn ànd ak njaboot gi di ko màggal fa la nu jógee topp tànki sëriñ bi ñëw nañu kànka Mor Mamou Sarr ak sëriñ Makumbali ñoo ko ziar kànka lan bàyyeekoo nii léegi ca barab ba amoon yéene njëkk a jaar bayti comme fa la sëriñ bi jaar jullee fa timis defe naa fii la jullee gee waaye comme timis daa jàll te du gee jot ma ne naa njëkkee Ngaabu door a dem bayti su ma fi jógee te mën a jàll ndula jàll fa su ma fa jógee te mënumaa jàll ndula it Ngaabu moom dinaa fi ñëw ci Sànqaay gi kon nag maa ngi nuyu bokki Ngaabu maa ngi nuyu njabootuk sang bu tedd boobee nga xam ne moo jaayante woon ak sëriñ Touba joxe boppam ak njabootam nga sëriñ Massamba Koura Diouf a koy siyaare njabootam nga ndax pas-pasam ba ak yéeneem joojee ak taxawaayam ba mooy ndigalul sëriñ Touba li fi indi sunu jàmbaar jooju nga xam ne moo di sëriñ Amsatou Lo ak rakkam ja Cheikh Ibrahima Lo noo ngi nuyu sëriñ Mouhamadou May mi nga xam ne mooy xalifab sëriñ Amsatou Lo di nuyu sëriñ Ndaam sunu xarit sunu wëllëre mi xalifab sëriñ Cheikh Lo Amsatou ak rakkam yu tedd ya di nuyu sëriñ Moustapha Lo ak mboolem njabootu Cheikh Ibrahima Lo xanaa ma dugal loolu ci biir nuyu mboolem mbokk yi te yaakaar ne bu ma limee duma matal waaye bu ma tuddee ñooñu xanaa dana mën a yóbbaale ñi ci des li ci des ñi ma fi fekk jàppale ma ci sëriñ Daouda Diouf kon sëriñ Daouda Diouf ak sëriñ Bassirou Diouf itam sëriñ Mouhamadou Lo imam ak mboolem waa dëkk bi jaar ci nag di nuyu sëriñ Mouhamadou Lo moom soxna Mbène Ngaabu ak mboolem njabootu sëñ Mbacké Ibra An gépp ak bokki taalibe yi ak bokki dëkkandoo yi kon day mel ne ngir jëkkanteeg waxtu wi yéen a ngi ànd ak rajo Carrefour de Mbacké ànd ak groupe Baye Diagal communication dañuy jébbal sunu kat sëriñ Diouf su ko defee moo nuy defal ak pàttali ci ñëwug sëriñ Touba gi ci Ngaabu ak jaayanteeg sëñ Massamba Koura Diouf ga ak ñëwug sëriñ Amsatou Lo fii ci ndigalul sëriñ Touba ak kaddu yi nga xam ne tubaab bi gaaraloon na ko ak pexe yi ci naroon
ak xéewali sëñ Tuubaa yi nga xam ne bis bi lamboo na ko bañ di ko màggal fii ci Ngabou bismillah sëñ Diouf. gannaaw bu ma sante yàlla maa ngi nuyu bokki Ngabou yépp di nuyu taalibe yi di nuyu sëriñ Xuja Diouf mi chef de village bi sama sëriñ sama sang sama kilifa sëriñ Moussa Malo Diouf di nuyu askanu Ndaam Lo gépp nag di nuyootim sëriñ Modou Lo Ngabou ñi nga xam ne ci suba ñëwoon na fi ndax bés bii nga xam ne dañ koo màggale woon dara jaale woon ko soxna Ndeen Ngabou te ñëwoon fi ci suba def fi fatwa bu am solo li nga xam ne moom nga ma laaj nag maanaam loo gis dafay am sabab loo gis dogalab yàlla moom lay tàmbalee waaye kóllëre gu yàgg yàgg ñu dolli ci Sëriñ Tuubaa fu mu dem defar leen dong moo ko fa yóbbu fu mu dem jagal xeetu yonante bi dimbali leen defar askan wi dong moo ko fa yóbbu yaar nag indi na ko ci dëkk bii ñëw na fi ngir kóllëre ñëw na feeti ngir defar gi muy defar jaam yàlla yi yàlla dafa dogal nag bu yàgg maam Maaram Mbàkke dafa amoon kóllëre ak bësin laa mi nga xam ne mooman laaj yi moom Ngabou bii te loola histoire da ko indi ci lu yàgg ba maam Maaram ñëwee fii ci laa dëkk fii di jàngale alxuraan samp daara te feneen fu mu ko defoon buurab àddina dal ci kawam dammel Amari Ngoone Ndeela daf ko waxoon na ko boo bëggee samp daara te def ko ni nga ko bëggee da ngay dem laa boo demee ca bësin laa noo ko bëggee da nga ko defee noona te kenn du dal ci sa kaw ab jaambur la as gor la du tooñ kenn looloo indi maam Maaram fii histoire ca la jógee nettali ba ci la Mbàkke gi sosoo dëkk bii nuy wax Mbàkke mu mel ni kon laa ak bësin laa barkeel nañ yàlla dogal nag kóllëre googee di dox ba Cheikhul Khadim yaakaari jaam yi woote gi mu doon woote ngir jëmee jaam yi ci yàlla buuri àdduna yi defe ne day xëccoog ñoom àdduna jaxase kook tubaab beetim fiir ci sëriñ bi ndax indi bëgg nañ fee indi ay jikko bëgg nañ fee na indi yeneen sëriñ bi nag gàntu woon loola boole kook buuri àddina yi nga xam ne lu ne def nañ ko sëñ bi lu ne wax nañ ko sëñ bi lu ne tuumaal nañ ko comme ni nga ko doon waxee léegi loola moo waral diggante tubaab bi ak sëriñ bi ba ñu yóbbu ko Gabon yóbbu ko ci géej gi 1895 ba nga xamee ni ñibbisi na 1902 ba ñëw Daaru Salaam ñu ganale ko mu nekk Daaru Marnaan gii la nit ñi nag ne sëriñ bi ñëw na daal di def affluence wut si ko nag wut si googee ñu ko wut si woon nag ak jébbulu geeg nërëm geeg mbooloo mii dikkati buuri àdduna yi dellu am fiiraange ci seeni xol dellu ko boole teg colonialiste bi nag daal di jógaat ci moom ñu ne nag sëriñ bi kon nan leen ko jéem a yóbbu feneen ban koy yóbbu nag dañ ne bii yoon moom Mauritanie lañ koy yóbbu yoonu Mauritanie woowee nag ci la njëkk a jaar fii ci Ngabou gii ni ko Jësawu Sakkoor waxee waaye archive nationale it nii la ko indee muy histoire boo xam ne dafa leer nañ ndax keroog ba nga xamee ne lëjal na leen ban ne dañ koy yóbbu Mauritanie lettre baa ngi nii dañoo wax ne avant muy jaar si Ngabou nag la ko waral sabab ja ñu ngi nii lettre bi dañ ne le commandant supérieur des troupes état-major Sénégambie Sénégal lettre numéro 126C objet opération sur Mbacké organisation de détachement daa di ne à monsieur le gouverneur général kon mel na ni ki nga xam ne moo nekkoon fii moo bind gouverneur général ne ko monsieur le gouverneur général en réponse à votre lettre numéro 89 du 4 juin j'ai l'honneur de vous faire comprendre
vous rendre compte que j'ai constitué à l'effectif de 150 tirailleurs et de 50 space. Le détachement chargé de procéder à l'arrestation de Cheikh Ahmadou Bamba sera prélevé sur les garnisons de Thiès, Rufisque et Saint-Louis. Le garnison sera concentré à Tivaouane dans la journée du 10 juin et pourra se mettre en mouvement le 11 juin au matin pour Mbacké. Le contingent sera placé sous les ordres du capitaine Loquet et des tirailleurs sénégalais. Ils emporteront des munitions réglementaires. tontu gi may tontu sa lettre bi yow gouverneur lettre ba numéro 89 la woon 4 juin nga ko bindoon maa ngi lay xamal ne taxawal naa kuréel goo xam ne téeméeri tirailleur la ak juróom fukki espace. Détachement boobu nag li ko tax a jóg mooy dem jàpp Cheikh Ahmadou Bamba ca Mbacké. Détachement boobu maa ngi ko jëlee ci garnison Thiès, Rufisque ak Saint-Louis. danañ daje nag Tivaouane ci bëccëg le 10 juin. danañ daal di saawoo nag wuti Mbacké le 11 juin ci fajar gi. contingent boobu ñu ngi koy teg ci ordre yi capitaine tubaab bu ñuy wax Loquet ak ay tirailleurs sénégalais danañ yóbbu nag ay ngànnaay yoo xam ne dafa dëppoog yoon. lii mooy sabab ak colonialiste bi ginnaaw ceytaane ak buuri àdduna yi. yàlla dogal nag bi nga xamee ne sëriñ bi jógee le 11 samedi 11 juin mu gonte Daaru Marnaan daal di saaw ni ko sëñ Moussa Ka di waxe jaar na ci dëkk yooyu yëpp nga wax fu ci ne romb na fa ñuy màggal mu dikk ba ci tool yi bayti yi fekk timis jot mu wàcc moo tax sëñ Moussa Ka nag fa la jullee timis guddi dibéer ja ndawal borom gaawaan ne seef ak reeja na ko Njurbel ngay fanaani dégg nga ni mu ko leerale fi mu toog di julli nag wax naa la léegi bay jagal ne la kóllëre ak maam maaram ak bësin laa gu yàgg ga woon ba tax mu dikk fii ci laa dëkk si fi kóllëre googa mbàkke yi dañ koy topp di ko sàmm di ko wagar di ko wormaal ak seen digganteeg njuufeen yi benn tànk boobu tax na bi sëriñ bi ñëwee ba ci tooli bayti bi mu ne Njoogu Njaay fu ngaa bu toll fii mu ne ko sawet ak ndijoor gii de fi la toll mu ne ko sori na fee mu ne ko taxul mu sori ko fe Njoogu Njaay ko won si dëkk mu ñëw fii waxtu diggante timis ak gee bi mu ñëwee nag dafa fekk am lu yàlla dogaloon sëriñ Masamba Kuré Diouf mi jasaawu sakoor di tudd mi ngi tudd fii sëriñ bee ko fi denc du sëriñ Tuubaa Masamba Kuré Diouf dafa fekk ba muy ndaw dañ ko yóbboon làmbaay ca teeñ tanoor ndax dañ daan def boo amee waxambaane ba mu dëgër bu xel mi rafetee da nga koy yóbbu ci téy mu jàng nu nuy yorem réew looloo ko yóbbuwoon làmbaay ba mu demee 1895 ba teeñ tanoor gooñ di daje ak Aliou Diouf làmbaay da ko faa fekk mu fekk bëre ba fekk tumulte ba fekk coow la ba pénc may tas dagee ne tisër Masamba Kuré Diouf a nga foofa te booba magam jëmm la moom ak sëriñ Aliou Diouf làmbaay seen yaari maam yaa bokk benn baay muy ndax di ko kee amoon ak maam maaram kóllëre yàlla dogal nag Masamba Kuré Diouf jóge kër teen tanoor daal dem kër Aliou Diouf làmbaay nekk fa ba Aliou Diouf làmbaay Babacar Cergaan Njaay ak sëriñ Momar Maane Mbay am ndam ba ñu amee ndam yàlla mi dara tëwut sëñ Masamba Kuré Diouf ñibbi si Ngaabu bii bi mu dikkee nag loolee la doon waxtaane ak bokki Ngaabu waa Ngaabu gisul sëriñ Touba moom gisu ko waaye ndam la ca am ak baatin bi ci sëñ bi mu yoroon bëti xol nag gis ko di ko waxtaane waa dëkk bi ba mu ne ci seen xol yi te kenn mësu koo gis
ñuy waaj nag ne dañ cey jébbalu waaye fekk jamono jooju tubaab bi le 5 septembre 1895 jël nañ sëñ bi yóbbu ko Gabon. ñu toog nag 7 ans. ba sëñ bi ñibbi si 1902 gisuñu ko di ko waaj a seeti far mu ñëwal boppam xanaa xewal gaango mu daal di ñëw fii moom Cheikhul Khadim bi mu dikkee fii Masamba Kura moomu ma lay wax bi coow li bare am na ñoo xam ne dañoo defe ne Serigne Touba dafay ñëw moom dong déedéet dafa xumboon ndax xam nga lu tax contexte booba sëriñ bi dem na ci géej gi ba ñëw murid yi maare taalibe yi jébbulu ñëpp di bég naan sëriñ bi de am na ndam ci kaw tubaab bi ñu dellu ko buubaat ne dañ koy yóbbooti tubaab yi daje ne wóorul de sëriñ bii ñu jëlaat ko di ko yóbbu sans escorte am xel mayewut loolu moo tax bañ koy yóbbu Jurbel nii la contingent ba demee woon capitaine Locquet nii ñu ne moom moo yoroon affaire ba nii la demee dañu ne keroog samedi le 11 juin 1903 téeméeri tirailleur ak juróom fukk yu armé wu juróom fukki espace yu armé wu ñoom ñi ngi nekkoon ci ordre du capitaine Locquet Mbaaxaan Diop Soose Sarr ak Fara Biram Lo la nga xam ne mooy équipement ba fukki fas ak ñaar ay docteur a ko war ay officier ak ay sous-officier fanweeri gëléem yoo xam ne ñoo yore personnel bi ak bagage yi bokkut ak gëléem gi nga xam ne moom la sëriñ bi toggoo ak Cheikhouna ak geneen gëléem gi Mahmoudou war ndax boo déggee sëriñ Moussa Ka mi ngi naan keroog la génn dox ca Daaru Marnaan ñu dàpp jox ko fasu Siidi Gaawaan kon mel na ni sëñ bi dox na war na fasu Siidi Gaawaan waaye nee nañ ba mu ñëwee nag ba romb Mbàkke Baari la wàcc fa woolu naari waa gànnaar yi muy Mahmoudou Fall Cheikhouna ak Mahmoudou Fall këlee ko togg ca giléem ga muur ko muy troisième moyen de locomotion diggante Daaru Marnaan a Ngaabu gi sëriñ bi dox na fi war na fi fas war na fi gëléem muy fanweeri gëléem ak ñaar bokkut ak gëléem yi tubaab yee nga xam ne seeni bagage ak seeni équipement ñoo ca ne ñi ci des ñépp nag muy ñaar téeméeri soldat sax di maanaam téeméer ak juróom fukk tirailleur juróom fukki espace bi ñaar téeméer ku ci ne yaa ngi ak fetal ak téeméeri bal sëriñ bi taxut mais dañu ne bu fekkee ne gis nañ mouvement révolte ñu ñëw bëgg a foqar ñi sëriñ bi ci suñuy loxo looloo waroon armement gi waaye jenn jëmmi sëriñ Tuubaa ji taxutoon ñu yor arme taalibe yu ko bëgg a foqar ñi ndax ñéen ñi ak xol yu tàng loolu lañ ko defee yàlla mi dara tëwul nag bi nga xamee ne ñëw na fii xam nga loolu dëkk bu mu dugg dana xumb gëléem yi ñaax fas yi soow rëpp yi fas yi wey lu ne di yëngutu waa dëkk bi ne am na lu dugg ci fii de ñu jóg xeñtu ko xam ni sëriñ bi ak déggoon nan ndax sëñ Masamba Kura ku xóotoon am nopp la dafa yëg na ne sëriñ bi ñu ngi koy jële Daaru Marnaan di ko yóbbuwaat ñu ne kon mooma ñëw fii seen ko mu weex tàll toog fii fi sàngaay bi léegi nag daa dëkk bi ne ñun nag wax dëgg yàlla lii moom duñu ko nangu da nooy ab sëriñ bii ñu jël ko di ko yóbbu jaar ak moom ci suñu biir dëkk bi lii daal moom dañ koy xeex sunu bakkan yi du ko fekke waaye ba ku ne demee wuti la nga am defe na mën nga koo xeexe sëriñ Masamba Kura ca xel ma ak dal ga ak expérience bu mu jële woon Lambaay ne leen tey leen ñu tey mën a man sëriñ Touba mi ma xam dee su ko xeexal sa law mooy am ndam ci seen kaw xam nga nu ñuy def bu ñu dem ca tubaab yee di def ak ñoom nanu dem ca sëriñ bi jébbalu fa rek dellu si ci suñuy néeg toog
yàlla mi dara tawut ñu jóg ñoom ñépp buurandoo booba nag moo fiy mag te dëkk bi dañoo baaxoo ku fiy mag loo wax loolu la ñuy def ñu daal di jóg topp ci moom mu ne leen déedéet du noonu ñu naa mu ne diggante timis ak gee dafa lëndëm te yet xeexul ak fetal tubaab bi bu ñu séenee ñu doon mbooloo di ñëw dañuy defe ne dañuy xeex si toog leen ma dem jébbulu waale leen ñu nangul na suñu njébbal toog leen ñoom ñëpp ku ci ne demal toog di ko déglu sëñ Massamba Koura fekk ko fii moo tax gisaawu sàkkoor naan keroog Massamba Koura Diouf sa ngéem na jooy na ba far jébbulu xol ba sooy na fii la amee waaw yàlla dogal bi nga xamee ne jébbulu na booba daa mel ne garabu sànqaay defe na ak garab a fi nekkoon bu ñuy wax sàngaay sàngaay googee kéemaan gi nun ñii gis nañ ci lu bari mag ñaa ngi fii di ma dégg dafa meloon ne sàngaay yëpp waaye diir bi fi sëñ bi toog ak bind bu mu fi jot a bind wi cax daaji ci garab gi tax na xob wu ci jebbi waa day def ay tuf tuf yu ñuul nga xam ne loolu kéemaan ak Sëriñ Tuubaa la léegi nag ba ñu jébbuloo mu julli ba pare ba muy dem nee nan barab bi jooy na ko mu summi mbubbam suul fii daal di dem nag keroog la daal di gon saaw jëm na njaareem ak escortam buxum waaye bàyyi na fi nag taalibe yi jébbulu moom waaye taalibe yi dañoo jébbulu ba pare pratique islamique comportement d'un mouride nekkagut ci ñoom waaye jébbulu nañ ci Sëñ Tuubaa ba mu nangul leen moom ba pare léegi sëriñ bi daal dem njaareem constitué prisonnier benn escorte bi ñoo ko escorté ba ay kel ak ay teewoon ba muy dem fële Ndar foofa nag lañ ko yóbbee ca Cheikh Sidiya Babou Mauritanie mu nekk fa ba ñu dogal ne nañ ko yóbbu Thiéyène mu nekk Thiéyène nekk fa juróom-benn at beneen dogal daal di ñëw muy administrateur bu ñuy wax Chevènement moom moo bind le gouverneur général ndax seetlu bu mu seetlu sëriñ bi tubaab la waaye dafa xool sëñ bi ni kii daal nitug jàmm la kii daal c'est un homme de paix kii daal c'est la non violence kii xeexut xuloowut xëccut dara àdduna nit ñi nag ñooy def ci ñoom ay témoignages yoo xam ne du dëgg rek daal di koy bind nag le gouverneur général 1908 gouverneur général tey ci wax jooju muñ na 4 ans ñeenti at muñ na ko door a nangul nag l'administrateur Chevènement ne ko sëriñ boobu mën ngeen koo déplacer Jolof yóbbu ko ak Jurbel waaye nag na ngeen koy surveiller nag di ko may xel loolu moo waral bi mu jógee Thiéyène di dellu njariñ gii nag mu jaaraat fi nag pour la 2e fois ñaari yoon Sëriñ Tuubaa ñëw na fii ñaari yoon bi mu dikkee fii 1912 mi ngi fi ñëw le 14 janvier 1912 la ñëw fii ci dëkk bi gis nga defin boobu maanaam dañ ne l'administrateur Chevènement commandant cercle du Baol lettre numéro 222 du 1er juillet 1910 loolu booba la ko bindoon gouvernement waaye ci janvier nag 1912 ci la fa jóge dox na ñaari fan donc le 12 13 14 mu agsi fii nga am bi mu dikkee fii la toogaat daal di woo waa dëkk bi woo Sëriñ Massamba Koura ñu nuyoo jàmmante namante ko ma ngay fonk ba tey kóllëre rek maam maaram ga ak njuufeen yi waaye defar gi muy defar doomi aadama yet tax na rek mu sawar fi loolu ndax looloo ko taxoon a jóg nag moom itam mu waxtaan ak ñoom ne leen waaw nu ngeen def nag maam Massamba Koura na ko keroog ba nga fi jaaree ñu jébbu loolu léegi dañu ngi toog rek mbàkk di la déglu mu ne na ngeen ma déglu ba ma dem njaareem keroog ba mu demee njaareem nag toog na fa ba ca déwén sa di tolloog lu 1913 1913 nag ci la geesoo dëkk bii ab sëriñ
bu mel na mbëgg ab sëriñ bu ko doy ab sëriñ boo xam ne na mu mel ak la ca sëriñ Tuubaa dolli tax na mu wóolu ko ndax dama koy wax wolof nee na may ku la neex waaye li nga fonk nag koo wóolu lu koy dénk te sëriñ Tuubaa dafa fonk ngaabu dénk ko sëriñ Amsatu Lo sëriñ Amsatu Lo ñëw fii ak i bokkam 1913 la fi sëriñ Amsatu ñëw dellu nawet bi jàll mu ñëwaat fi 1914 ànd ak njaboot gi ak bokk yi magam sëriñ Mat Lo Isa ànd ci ak yërmande ga ak uuf ga sëñ Ibra Lo ñëw fi 1936 sëñ Masamba Mbàkke di seen mag boole ci ñaanam ak yërmandeem ak wétti leen lépp ngir nangul sëriñ Tuubaa nag ñoom ñëpp fekk fi taalibe yi gaaw yi yàlla dogal nag booba ak léegi wax dëgg yàlla sëñ Amsatu Lo bu fekkee ne comme ni ma koy waxee bu doon ne examen ma ne at mi ndax dikk jàngal nit ki julli jàngal ko woor xamal ko ni ay jaamu yàlla am mission bu baax la te li ma la doon wax ne dañoo jébbuloon ba pare xamuñu nu ni def moom mu ñoo xam la ko léegi nag dëkk bi barkeel gii nga xam ne moom la barkeel xanaa njabootu sëñ bi njabootu sëñ baa ngi fi ndax sëñ Amsatu Lo sëñ Cheikh Amsatu sëñ Abdou Karim Lo sëriñ Ibra Lo Maguette Kan ñooñu ñi ngi fi woon ca kër googu maam Ibra Lo nekkoon na fi moom itam bokk ak sëriñ Amsatu lépp nga xam ne sëñ Amsatu ko fi indi ngir mu eggaleel ko mission bi ndax itam liggéey la boo xam ne ba dul jeex ndax ba fii mu ne sëtam yaa ngi fii baax ba dee waaye ñu ngi ci mission bi ba tey léegi nag 1936 bi nga xam ne maam Amsatu yàllaa ngi ñëw ak dogalam nag la woo rakam sëriñ Ibrahima Lo sëñ Ibrahima Lo ñëw fii moom itam moom it sëñ Cheikh Lo Ngaabu ñi nga xamoon ca marché Ocass moom ak sëñ Abdou Karim Lo sëñ Daan Lo sëñ Abdou Khadim Lo sëñ Modou Lo Ngaabu mii nga xam ne moom soxna benn Ngaabu tam ñëwoon fi tey ci suba ñoom ñëpp ba ci sëriñ Mbàkke mais fa ngeen ngi neew ñooñu ñoo di njabootam ci góor ndax dégguma itam yoon wu fi sëriñ Fallu ñëw ak xaali Baba Jaxumpa ak ñu mel noonu te sëñ bi naan suñ ko yaay sama jëmm sëñ Fallu sama xaali yooyu itam waaw xam nga loolu daf bi nga xam ne xaali Baba Jaxumpa dafa tuub ñëw fi sëñ bi mu yebal ko fii waaye xaali Baba Jaxumpa dafa ñëw boo xam ne dafay dikk comme toog def mission maanaam ñëw na waaye deful mission sëñ Fallu ñëw na fi def fi am fi kër googu da ko rafaatale sëñ Murtala muy kër gi fii ci daara bi waaye mission bi daal ci li nga xam ne fi la sama xam-xam ne mooy waa Looyeen yi daal ñoom ñoo yenu mission Serigne Touba def ko nañ ko war a defe def ko daal jërëjëf sëñ Lo ñu ngi lay sëñ Diouf ñu ngi lay sant baax di la gërëm di rafetlu bu baax kaddu yi di leen xamal ne yéen a ngi ànd ba tey ak rajo Carrefour de Mbacké ak groupe Baye Diagal communication li nga indi lépp am na solo loolu lépp di feeñal rek ndami Serigne Touba ak ay jalooreem xëy na ñun itam bëgg a barkeelu ci jéegoom yooyu moo tax ñu gonte Daaru Marnaan ba agsi fii tey xëy na mën naa bu ñu fi jógee bu fi xajee dana ñu jaar bayti ndax xam naa ne du la moom dootuñu fa mën a tee àgg waaye nag mag ñu baax ñooñu sumboon fi naal yu baax yooyu yii dafa mel ne njaboot gi teg nañ ci seen tànk taxaw jonn ngir sàmm ndono loolu ngeen leen fi dajale lan ngay dolliwaat mu doon ay kàddu yu soññee ci njaboot gi nga xam ne ñoo dëkk bi ak itam bis bi fonk gi nga xam ne moom ngeen ko fonk ngir kóllëre ga doxoon ci diggante Maam Maram parce que jàpp naa ne keroog bi muy jaale si mbokk daaraam moomee nga xam ne moo di Malamine Sarr ba mu fa wàccee ab liggéey loola sababu mu ñëwoon fii ba demeel wala teeñ joxoon ko tegtal ci seen dëkk bi kon loolu am solo la ba mu yebaloon fii Ibrahima Awa Niang mi nga xam ne moo sañ ci si woon Mbàkke Bawol parce que dafa sàkkoon pour mu toog mënu woon toogaat loolu kóllëre la li nga wax itam dëgg la
xaadimu rasul moom wax dëgg yàlla daa naqaree wóolu waaye tubaab bi itam nag ba ñuy dajale ay fukki ay téeméeri dànna ak juróom fukk ak i juróom fukki yuñ ca booleel muy ñaar téeméer xam nañu ne boole woon nañ ko seen soldaar ya yeew ko ca garab ga fetal ko te juriñul dara xam nañu ne takk nañ ko ay bërigo yoo xam ne dañoo sëf ay xeer ba mu diis tabbal ko ci digg ndettul géej ga te jëriñu leen dara xam nañu ne gas nañu am kan ba mu xóot ñu suul ko ci biir te jëriñul dara lépp lu ñuy rey ni def nañ ko xam nañu ku kenn mënalul dara la waaye loolu lépp li muy takkale mooy li may faral di wax rek Sëriñ Tuubaa daal fekkoon na diina joj ci noonu kenn xamatul sax lu dagan ku ëpp xam-xam gën a bon ku jekk bew ku ñàkk wéy addina fëkk sunu xol saytaani fëkk sunu xel ku jekku gàddu ay fetal di jàppi jaam ku bañ nga rey tubaab bi indi ay kënoom not ñëpp samp ay dëndëm gaa ñëpp fàtte la ñu xam waaye budul woon ak moom diine fay waaye nag taxawaayam boobu mu amoon ci liggéeyal yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy tukki bu njëkk ba waaye mooy tukki bu mu jaat bi itam mu mel ni kon ngaabu am nañu tawféexi sëñ Tuubaa jaar fi ñaari yoon waaye am nañu tawféexi njabootu sëñ Tuubaa gépp ñëw fi am nañu tawféexi dëkk ak njabootu sëñ Tuubaa ak ay sëtam am nañu tawféexi dëkk ak njabootu sëriñ dëkk ak sëriñ Amsatu Lo ak sëriñ Ibrahima Lo ak seen njaboot gu tedd googu le waaye loolu lépp li ko waral mooy ngor gi nga xam ne moo fi amoon ak jaayante ga amoon ca sëñ Massamba Kouré Diouf ndono loolu ngir xam ne moo tax bi fi sànqaay gi jógee itam man xobi sànqaay ga jot naa koo gis waaye doonte fekk ma fi garab bi du xob ya moom gis naa ko fi ëkk bi fekkoon na daanaa ko fekk waaye gis naa ne tabax ngeen fi juma di ko jullee mbaara ngi nii ngeen def fi moo xam ne moo am solo la tey jii ngaabu li fi nekk ci ay daara alxuraan bari na sëti Massamba Kouré Diouf yoo xam ne ñu ngi yor ay daara loolu xam naa ko ndax ngaabu du ma fi gan kon loolu lépp ak cant la waaye ndono loolu ndax am ngeen ay mébét ki xemmemteef ngir gën koo yóbbu gëm gën a kawe ak bis bi itam ngeen gën koo mën a dundal ak kàddu yi sant ak soññee ngir ma delloo antenne bi te ñu ñaanal jàmm insha allah loolu nga wax lu wér la ndax dëkk bi yàlla dafa dogal barkeel suuf si moom barkeel na ndax ñi nga xam ne ñoo fi ñëw da nga ciy dolli waa Mbàkke Kajoor njaboot ak sëñ Mbàkke soxna Aan sëriñ Ibra Mbàkke ñu naan ko sëñ Mbàkke Kajoor xam nga ne moom mooy woy juru soxna Faati Xujja Mbàkke soxna Faati Xujja Mbàkke mooy woy juru soxna Mbeen ñoom ngaabu ji lañ nekkoon sëriñ Touba 1916 la yónni ndaw ci sëñ Massamba Kouré na ko boo demee neel sëñ Massamba Kouré damaa bëgg foofee mu may ma fa ma def daaraaki toog mooy daara ji ngay gis fii sëñ Modou Lo ngaabu dëkk mu jox ko daal di dem nag indi njaboot ak sëñ Mbàkke sëñ Kajoor boo déggee jësaawu sàkkoor sax sëñ Moussa ngi naan sëñ Mbàkke soxna la ko Bamba sàkkal yaa ngi koy dégg sëñ Modou Lo mii ak i waajuram ak mbokki mbàkkeem yenn fee ni ci dëkk bii di fi jàngale alxuraan def samp fi ay daara loolu di cant ñu boole ko xéewal ak waa Ndaam Lo gii nu dendal ñuy sant ci loolu xam nga ñaari kado yooyu boo ci boolee ñaari yoon yi mu fi ñëw da ngay xam ne fii barkeel na te ba li ma lay eggaleel tuuti mooy dafa mel ni kóllëre ga ma doon wax ci diggante Basin laa Juuf da ngay seetlu lii ma la wax ay sëtam Massamba Kouré def sëtama mook sëñ Touba buur Siin Kumba Njéemé ab sëtama mbokkam keroog ba mu waxee la mu wax ca Ndar walbatiku di garder kër ga ngir tubaab yi bañ koo doxe gannaaw yàq yëf ya dafa ñëw fii nekkat ñi ngi woote waaye yéen waa ngaabu samay bokk ngeen lu yàgg-yàgg bu leen dem nit ak ngaabu mag ña amu ci kenn ku mas a ànd ak buurab àdduna wala nga ànd ak ab tubaab di dal ci Sëriñ Tuubaa ndax kóllëre gii fi ne musuñ koo def musta am itam bi mu ñëwee nag ne bu leen fa dem ñii na ko ñun ci lii la nu nekk du ñu fa dem tey du ñu fa dem ëllëg xanaa kay kër ga ngay wattu nu ci waxambaane yi doole la nga dem wattu mu ne leen damaa am ay séréer yoo xam ne dama leen a yar di leen def commandement ci làmmiñu séréer su ma waxee su ma yëkkatee sama baaram sax xam nañ ko yéen ñii nag da ngeen di séréer yi wolofee déggu leen di séréer
kon da ngeen di ruube commandement bi toog leen yàlla day leen fay seen yéen buur Sine Kumba Njéemi ñëw na ba fii fekk fi Masamba Kura ak Makoddu Jaane Juuf moo fi ñoo fi mag mu wax leen loolu daal di wëlbati aw fasam dàq ko demaat Daaru Marnaan xam nga neel ñaar Masamba Kura buur Sine ñetteel ba ci sëti Basine mi ma lay wax Aliou Diouf Lambaye ab sëtama Aliou Diouf Lambaye sëtam Basine laa Cheikh Ismaïla Diouf nag sëtam Basine laa xam nga kon njuufeen yi mel na ni seen kóllëre ak Sëriñ Tuubaa saa yi nañ ci waaye baati nañ ci biir ndax lii lépp yàlla baaxe nanu ko mu mel ni kon lii nga waxaat ci dëkk bi ñii nga xam ne ñoo fi nekk tey di ñi sëtu ci looyeen ya ñu ngi continuer mission bi te li nga xam ne mooy seen mission di seen mébét mooy la seen maam ya nekkoon rek ñu ne ca duñ nu tooñ te nun buñ leen tooñee ne dañ ñuy baal ndax loolu lañ leen santoon yàlla def na nag tooñante moom amu fi dëkkin wu rafet la ñuy dëkk te bët bu set mu gën a rafet sët yaa ngi fii lii mën na danañ ko dégg te xam nañ ne yàlla rekk laay waxal wax naa dëgg la ca des mooy lii mébétu waa dëkk bi mooy fas yéene taxawal fi loo xam ne day jëmm ci lu ñuy gën a boole lu ñuy gën a jàppale luy tax nu gën a booloo ni ci biir toolab Sëriñ Tuubaa bi di ko bayal te itam nu am loo xam ne dana nu dimbale ba ay moyens nu di ko am ci wàllu organisation ci àdduna nii rek waaye lépp ci biir toolab Sëriñ Tuubaa bi loolu daal mooy mébét yi ma di la ci dolli nag ne dafa mel ni Sëriñ Tuubaa geesu nanu te gis nga ma wax la tuuti Sëriñ Mbay Saar dafa amoon nu mu defoon njaareem dafa jóge kër sëñ Mbay Saar yor ay dëndam di tëgg jëm ci kër sëñ ba bi mu dikkee ba agsi sëñ bi ne ko Mbay Saar loo jublu ci lii mu ne ko am Mbàkke dangaa bëree ba daan te bàkku woo ma di la bàkkul rek mu ne ko ndaxam mos Babacar dinaa bàkku bés bu sama jumaa ja taxawee fee ca Tuubaa jumaa yi ne weer ci réew mi fu neex waaye nodde fa te kenn du la fa fekk dëkk boo dem jumaa yi ne fa weer màggal yi ne weer màggal yi sama màggal ak Tuubaa gi taxaw màggal yi ne weer lu mu wax xaraj sabtiya saafiya safar la Bàmba wax màggal yi ne xasar kon mel na ni Sëriñ Tuubaa geesu nanu dafa mel ni bàkk googee xumb na ci ngaabu gii da tey noo ngeeg mbàkke yi noo ngeeg lóoyeen yi noo ngeeg jàkka yi juróomi jàkkaa ngi fi yu nuy jullee ak ñetti jàkka yu nuy jullee ajjuma taalibey Sëriñ Tuubaa rek yaakaar Sëriñ Tuubaa ñii daal ñoo fi ne jërëjëf ndeysaan jërëjëf Sëriñ Diouf ñu ngi lay sant baax di la gërëm di jaajëfal bokk yi nga xam ne ñi ngi ànd ak ñun ci ngoon ba léegi ànd ak rajo Carrefour de Mbacké ànd ak groupe Baye Jagal communication noo ngi dellu di leen sant baax di leen gërëm di jaajëfal Mortala Kan mi nga xam ne moo nekk ca machine ba di jaajëfal itam Sëriñ Dame Sow mi nu àndal ci liggéey bi ak Bara Sarr mi nu àndal ci wàllu caméra bi ñu ngi koy sant baax di ko gërëm ak soxna Sodé Gueye laa Linguère ñu ngi sant itam mbokk yi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñun ñëpp mbokk yi rajo Carrefour ngoonu dibéer ji tey tombeek fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru gàmmu gonte woon nañu Touba jaar nañu kër sëñ Abdou Salam jenn ci màggal ga soxna Musli doon defal sëñ Touba ci bis bii nga xam ne ci la waajoon ngir di dem ci tukkib ñaareel bi ci géej gi jaar nañu itam fi nga xam ne moo di Kànka ca barab ba nga xam ne fa la sëñ Touba jaaroon itam jaar nañu fa jaaroon nañu itam fii ñu wax ak yéen noo ngi ci ngaabu sànqaay gi amoon yéene jaar bayti te noo ngi xaal ba xam dana mën a sotem ndet dégg ngeen waxtaan wu am solo bi nga xam ne Sëriñ Diouf def na ko di kenn te waxaale ko ci turu mbokk yépp xanaa kon dafa mel ne waaw ci minute yu néew rek ngir ñu delloo antenne bi ndax mel na ne xaw nañ fa yàgg sax waxtaan wi am solo ci nun rek waaye kon ma jox la rek nga tàggatoo su ko defee ñu delloo antenne bi te insha allah. ok boo gisee doxalin woowu nga xam ne ci lañ nekk ba nëgëni nga xam ne booba ak léegi bi fi Sëriñ Amsatu ñëwee ak léegi yàlla dafa def sëriñ bu mag bi da koo joxoon ndigal ne ko Amsatu dama nekkal ma ngaabu te boo demee barab bu tedd boobee dee ko màggal
sëriñ Amsatu ñëw di ko màggal at mu ne nag mu màggal njabootam gi di ko màggal muy rakkam yi muy doom yi ba ci sëtam yii at mu ne ñu màggal ko yàlla dogal nag biñ demee ba 1998 booba dëkk bi Alaaji Ibrahima Diouf ñu naan ko Ibra Tali ànd ak ay mag ñu dem ca Sëriñ Saaliw doon ko siyaare bañ ko siyaaree ba noppi Sëriñ Saaliw ne Alaaji Ibra barab boobee yéen a ngi koy màggalam fa ku baax ka ñëwoon mu ne ko waaw Mbàkke mu ngi koy màggal de mu ne ko xam ngeen bés ba am Alaaji Ibra ne ko Mbàkke xanaa nga dimbale nu ci mu ne ko sëriñ bu mag bi fukki fan ak juróom-ñeent ciw gàmm la fa ñëw na ngeen di màggal bés booba dégg nga Alaaji Ibra ne ko nga ñaanal na ci rek fas nañ ko yéenee jëfe loolu moo waral 1998 ba fii mu ne di 2022 ñaar fukki màggal ak ñeent ngi yoo xam ne Alaaji Ibra Diouf ak doomam yi taxaw ci taxaw bu mat sëkk ak waa dëkk bi taxaw ci taxawaay bu mat sëkk ñu ànd ak waa Looyeen yii ak waa Mbàkke yi ne ci daara yi ñoom ñépp ñu dañu ci jàppale foo ko Alaaji bàyyi woon nag bu fekkan ne ñii di doomam yi dañ koo teg foofa waa dëkk bi waccaat ko foofa kon du demee nii waaye dañ koo yëkkati mu mel ni flambeau boo xam ne dañoo bañ mu laal suuf ñu yëkkati ko ca kaw di ko màggal moom la ñuy def nii boole yaari ndigal muy ndigalal Sëriñ Tuubaa ci màggal leen fii ak fedd li goog Sëriñ Saaliw ci wannu bés bi nanu dee leen ko màggal bërki dem bi demee ci Sëriñ Muntaxaa rek fasaale leen la wax di ko yëgal nga xam ne kon dëkk bi li ma lay wax rek bàkku bi saf na fi sàppata xumb bi jërëjëf Diouf ñu ngi lay sant baax di la gërëm mbokk yi lii lu tuuti la ci lu bàyyeekoo ci lu bari ñu ngi sant ñëpp ñu nuy déglu te di leen balu àq te di leen baal àq te di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di leen xamal ne noo ngi woon fii ci Ngaabu Sànqaay ci barab bi nga xam ne fi la Sëriñ Tuubaa jaaroon bi mu bàyyeekoo Daaru Marnaan jaar Ndaam jaar Kanka jaar Bayti ñëw fii jóge fi jaar Dala dem Ndula dem Njaareem daal di dem Tiwaawoon jël saxaar ngir dem ci tukkeem bi ci géej gi noo ngi ñaan xéewalam yooyee ko sun borom may ci tukkib ñaareelam bii ak xéewal ya ko jiitu woon ci tukkib géej gi sunu borom may ko képp koo xam ne teew na ci dëkk bii wala muy dégg sunu kaddu noo ngi sant ñëpp di leen gërëm di jëlawaat kon mortal antenne bi rek incha allah di leen jaajëfal ngeen àndoon ceeg Ahmadou Diongue Baye Jagal maa ngi nuyu nag sama xarit sëñ Cheikh Mbacke Lo moom sëñ Cheikh Lo moom sëñ Cheikh Lo moom sëñ Cheikh Lo sëñ Ibrahima Lo ñoo ngi koy nuyu baax sëñ Cheikh Mbacke Lo di nuyu itam sëñ Cheikhouna Lo rakkam di suñu xarit di suñu soppe di nuyu itam sëñ Ibrahima Khalil Lo moom sëñ Ndaam Amsatu Lo moom sëñ Ibrahima Lo moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax di nuyu mbooleem njabootam bi waaye Ibra Mbeen Njaay itam na ngi koy nuyu suñu wëlër la nekk fii waa kër sëñ Ibrahima Diagne yee nekkoon Mbàkke itam fa ma fàtte ne seen tur waaye dinaa leen fàttaliku léegi xam naa ñemewu maa dugg ci dëkk ba dem te nuyu ma leen di nuyu itam sëñ Mouhamadou Lo Ngaabu sëriñ Daam mi nekk fii sax sëñ Mouhamadou May moom laa njëkkee woon xalifa sëñ Amsatu Lo moom moom laa njëkkee defe naa ne ndax xam nañu ko lool di nuyu bokk yépp rek di leen jox dox daje incha allah beneen yoon salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu